xam nga ñëw waaw yow di tax nga yow nga ne yow ñaari rakk ngay julli waaw ah wax na tamit ne li gars yi jàppoo doo ko jàpp ah jàpp amul ay sunna amul yooyu amul ay mamdu amul sunna amul dara yow jàpp yow li yàlla wax si farata si li mu wax si alxuraan rek loolu lay jullee waaw léegi xama ñëw léegi nga ne tamit bàyyi na julli tabaski bàyyi na julli korité nga ne tamit doo def nawaafil wane tamit ne doo sangu set comme ni ma ko daan defee comme ni nga ko daan defee ah ok léegi yow loolu fi nga teg laa bëgg a xam fi ko teg Mbacke si la wax nañu ko ci alxuraan boo duggee ci ay kiiwam dina la wax ban kii la kon léegi liggéey Mbacke Sakho liggéeyam dama dem dafa ma wax loo xam ne doy na ma ne yàlla ci di si alxuraan la ko jël jële ko ci xadis na toppa si lii la Mbacke Sakho waaw ma gëm na lii ci xadis du xadis ok man xamal ne liggéeyu kii bi Mbacke Sakho dox la non du mu liggéeyam de liggéeyu yàlla la du liggéeyam moom parce que moom gëw ma ko wala li yàlla wax kay li yàlla wax ne wa maa aataakumu rasul fa xuzuuhu wa maa nahaa ankum fantahu li yàlla waxaat tamit wa atii'u llaaha wa atii'u rasul yàlla li mu wax ne toppal leen ma lépp lu leen sallallahu alayhi wa sallam indi jël leen lépp lu leen tere bàyyi leen li yàlla si mu wax ne toppal leen ma man topp yéen sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax yéen sallallahu alayhi wa sallam wax ne sallu kamaa ra'aytumuni usalli dee leen jullee comme ni ma gisee may jullee alxuraanu karim waxul fenn julli booy julli tisbaar ñeenti raaka la timis ñetti raaka la suba ñetti raaka la suba ñaar raaka la xam nga alxuraan waxul loolu alxuraan yàlla subhaanahu wa taala dugg si ay détails wa aqimu salaa taxaw leen julli léegi taxaw leen julli léegi li ñuy firi naka la ñuy jullee ak naka la ñuy jàppoo yooyu yëpp yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ñu koy xamal kon kay yàlla jarul woon muy santaane julli non si xam nga tax yàlla du dugg si ay détails léegi yeneen loolu si dugg xam nga tax alxuraan da lay indi l'essentiel bi li nga xamante ne mooy l'essentiel bi l'essentiel mooy la waaw l'essentiel bi mooy yàlla danaa taxawal julli léegi nag su la xeeb rek yoon sallallahu alayhi wa sallam bi muy julli kam moo ko jàngal julli kan moo ko jàngal julli waaw yàlla moo ko jàngal julli yàlla jàngalu ko julli képp ku ko jàngal julli tamit yàlla la ko jàngal yoon sallallahu alayhi wa sallam mooy na xam nga yow ñu ne Jibril la ko jàngal dañ ko wax li nga wax ni ay nettali la man dégg naa yi nga wax ni yii yàgg na yaa ko dégg de yi may posé nii ba may xale laa ko dégg gëmoo loolu yi ngay wax nii ay Jibril la ko jàngal takkusaan mu ñëw tisbaar ak ay affaire yi gëmoo loolu yi yëfi xale la man li ma lay wax kii mooy wax man da nga may wax jëlee naa ci xal waaw yow man la moom jaar yow xam nga yow jàngoo ay xadis gëmoo xadis yow gëmoo xadis gëmatuma ko gëmatoo ko ba may xale xamaguma woon gëmoo Buxaari gëmoo Muslim gëmoo du leen sax dégg ay waxi Buxaari ak ay Muslim ak ay Ibnu Taymiya xaw ma Ibnu Maaja ak affaire yooyu waaw ak ay Imam Malik ak yooyu Imam Malik waaw seetlu ma leen sax ba ma màggee ba xam waaw xam na dañ ñu ngi nii di ñu wax ay mbugalum bàmmeel am na kon la yàlla da ko santaane ci alxuraan da ko wax amul waaw est-ce que wax na ko da nga aaya bi dama yàlla fii la wax mbugalum bàmmeel yi bëri na comme benn yàlla xam na ne li si yàlla wax du jeex du xaaj si mbugal bàmmeel di si wax du jeex du xaaj comme benn nga may xam nga amee si dafa nang yàlla mbugal bàmmeel am na yow dama xam yow boobu après dina si dugg si détail boobu mbugal bàmmeel léegi li may ñëw mooy li ma ëppal solo mooy parce que julli moom lañu njëkk a xisaab ëllëg yomal qiyaam kan moo la wax loolu yoon sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko wax non yàlla bul ma wax ay yonent bi yàlla nga may wax fan lam ko yàlla santaane yàlla moo ko war a wax bu yonent bi moo koy wax yàlla moo ko war a wax te li muy wax ci alxuraan ngeen la xam ne képp ku weddi yoon sallallahu alayhi wa sallam waxam képp ku ko weddi wax yoon sallallahu alayhi wa sallam génn si diine déedéet ku feddi yotu yi waxu yàlla nag nooy def kan ku weddi waxu yàlla ku weddi ni waxu yàlla waaw di ngeen ko dañuy dëgëral waxu yàlla déedéet parce que da ngeen weddi waxu yàlla naan ay yonent bi non loolu warul am non non xam nga yow sa liggéey yow Mbacke Sakho jekku na la bu yàgg. man du sax mënoo jàng yow jàngoo alxuraan. jànguma alxuraan. waaw mën naa lire alxuraan. waaw mën naa lire alxuraan. xamoo lii sunna. xam naa sunna. sunna xam naa xamoo sunna. xam nga dama la xamoo ko. xam nga dama la xamoo ko. parce que soo jàngoon alxuraan xam alxuraan lu muy tekki. non mën naa lire alxuraan. mais xamoo lu muy tekki. non mais yenn kon yow dégg ñu may firi ba may xale ba tey. depuis bu saako sama dafa naa ma yow sa tolluwaay sa dimension si wàllu xam-xam mënoo taxaw ne lii la yàlla wax lii parce que yow da ngay dégg rek si nit li ñuy wax. yow da nga dégg ñun ñëpp non non man damay jàng alxuraan li nga jàng ban njëriñ la.
am na parce que maa ngi lay laaj yoo xam ne ni ba léegi génne loo bokk ci alxuraan. non defal naa nga man li ma la wax yëpp génne naa la ko. yow dañ ne yàlla nee na ñuy julli. yàlla dafa ne léegi nan la wax yàlla ñuy wax ñu jullee ci alxuraan. kan moo tax may la yéen sallallahu alayhi wasallam. déedéet bu ma waxee yonent bi de nee ma yàlla neen. yow léegi yow ñu julli kon buñ ne ñu julli ci alxuraan. waaye kon dañuy commencé la bara. fa la yàlla waxee ne julli boo julli da nga naan allahu akbar ah déglu ma rek déglu ma boo julli fa la yàlla waxee subhanahu wa taala si alxuraan ne boo julli da ngay taxaw ne takbiratul ihram ne allahu akbar jàng fatiha jàng saar rukoo sigi si rukoo sujjóot sigi si rukoo toog defaat jugaat deuxième raka toog sëlmal si ñaari raka fa la ko yàlla waxee si alxuraan. léegi bu fekkee yàlla waxul loolu. waxu ko bon déglu bu fekkee yàlla waxul loolu. kon ñun waruñoo julli. yow mi def loo xam ne xamoo li yàlla xam ne waxu ko. dama ne la man Mbacké Sakho toj na ko génne aaya bi ci alxuraan. ci alxuraan laa la wax de. fan la génne toj na ko boo te amul kenn ku ko da ngay rukoo soo gisul ko di sigi. mais toj na ko. mais toj na ko wax na leen ko. comment ñu ko wax. Mbacké Sakho yow Mbacké Sakho mooy dalil. man gëwuma ko de. Mbacké Sakho li mu wax laa gëm. yow man gëmuma Mbacké Sakho mais li muy wax ci alxuraan la ko tibbee. léegi yow Buxaari wax la gëmoo Buxaari day gëm Mbacké Sakho. Buxaari waxul ci alxuraan. waxul ci alxuraan. ankañ lu mu wax ci ay xadis la. xadis la mooy xadis. xadis mooy lan nettali loolu yonent bi daan toogee. waaw mu daan du yëgee. loolu man waaw léegi Mbacké Sakho dama indil fu yàlla ci alxuraan karim fu yàlla waxee ne fu yàlla waxee ne booy julli da ngay rukkoo ci ay jàng génneel Fatiha ak saa xaw ma fàtte dafa ne la génneel mu duggal la julli li mu ciy julli li ci yàlla wax yëpp. mu tëjal la ko benn par benn. kan moom Mbacké. man Mbacké Sakho déglu man rajo naa ko du li jeex. déglu na wala émission yi nekk yëpp. kooku yàgg naa kon moom ko nit weddee du dara. non yàgg naa ko déglu. kon yow il faut liggéey il faut ñu liggéey si yow. kan mooy liggéey si moom. yow kan moom man parce que Mbacké liggéey Sakho non jekku na la. man déglu ma Mbacké Sakho gëwuma ko. non si man yàlla laa gëm te moom nee na ma ci alxuraan la ma wax. Mbacké Sakho moom ci boppam bu ñu taxawoon ni bu ma neexee bañ ko nuyu. waaw daa ma dégg mais dama la bëgg a wax moom li mu may wax ni ma ci yii la ko yàlla wax fii la lay wax la ko yàlla wax. te nii la ko yàlla wax man loolu laa gëm te ñii sëriñ yi di wax nii ñoom ñëpp ay xadis la ñu wax te xadis amul xadis moo jaxase islam Afrique moo jaxase islam xadis baaxul ñi koy wax ñëpp dañuy wax lu ñu gëmul te lu ñu xamul lu ñu fekkewu ñi nettali xadis ñëpp benn xadis benn bu ñu ñëwee parce que bu ñu ñëwee ba naan xadis am na bu wér ak bu wérul rek waaw kon nag kon ka ay fen yaa ngi ci am na yoo xam ne gëm nañu mën na ci ñàkk parce que alxuraan duñu la wax ne fii saar bi wér na ak saar bi wérul non déedéet dama la ne alxuraan nas nañ ne saar bi wér na wala saar bi wérul waaw kon xadis lu tax muy am loolu kon am na ñoo xam ne gëm nañ bi wérul waaw non kenn gëmul bu am na am na ñu gëm ñoo xam ne nii am na dañuy dégg xam nga ñoo xam ne dañuy dégg arab ak alxuraan non xadis bokkul xadis dafa am xadis yoo xam ne dayif la dayif la léegi nag loolu amul njëriñ dayif mooy lan c'est des arabes xam nga arab nga làkk non waaw aussi nag dayif xadis xam nga soo demee soo jàngee li nga xamante ne mooy musalaful xadis da lay wax xadis yi nga xamante ne mooy xadis bu wér xadis ay aqsaam dafa bëri ay kii amul njëriñ ankay am na njëriñ amul njëriñ non xadis ñun li ñuy jàng yëpp xadis si ñëwul doo mën a dem non mais mais loolu jëlee ñu ko Alxuraan ci ankay si Alxuraan la jëlee déet bon ci yonent bi ne lañ ko jëlee te ñëw fekk nañ ko yonent bi mooy Alxuraan déet yonent bi yonent bi Alxuraan waxu yàlla mais fan la ko yàlla jaarale mooy fan la yàlla jaarale pour mu yeggal ko nit ñi fan ci yonent bi ne ko waxal nit ñi waxal nit ñi sama wax bu wax nit ñi sa wax mais waxal sama wax kan moom yàlla loolu lay wax parce que kon yow bu fekkente ne yàlla man naka laa lay yónnee ne la boo demee waxal lii yow nga dem bàyyi sama wax dem di wax sa wax loolu est-ce que loolu nit dina ko def yow dama lay yónnee tey ne la yow dama am fu ma la bëgg a yóbbu boo demee waxal lii ak lii nga yegg ba foofu yaa ngi dégg wax li ma la wax boo pare wax li ma la wax boo pare moom li yàlla wax lay wax ni yàlla su nekk xul waxal xul d'accord xul mooy waxal waaw moom wax na yu bëri nii du xul xadis yi du xul kan non xadis yan salaa salaam yàlla moo ñu jëlee pour topp ko non xam nga non bu la loolu xam nga non léegi baax na léegi mais noonu non dox na pour ñun ñaar non kon bàyyi nañ génn la léegi non li am pare léegi après dina ko daan comme heure bi non heure bi jot na heure bi jot na léegi après